bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil xadim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bëggoon rek baaxe mbokk yi lenn ci yërmande yi nga xamante ni bii weer wu nekk ak yërmandeem comme bis bu nekk comme at mu nekk ak saison bu nekk suñu borom ni mu doxalee ci diggante at yeeg weer yi ak semaine yeeg bis yeeg temps yi waxtu yi ak lenn lu ci nekk rek ak yërmande jëmu ca def weer wii di muharram nag borom xam-xam yi yàgg nañoo leeral yi ci aju yëpp muy ci yonent bi muy ci yonent yi muy ci sahaaba yi muy ci ñëpp rek ba ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nga xam ni ci la feeñe ci la làquwaate itam ñu bëggoon a leeral rek mbokki talib yi ci diggante tooñ sa borom yàlla mi la bind wala tooñ sa bopp wa ilaa tooñ sa morom mu di ñetti tooñ yoo xamante ni bi benn bu ci nekk rek am na tooñ bu ndaw am tooñ bu mag bu dee tooñ gi ngay tooñ sa borom nga xamante ni bi daf ni lii maa la bind te bu ko def nga def ko ak tooñ la et nag ça dépend ci li mu doon ak ni nga ko defee ak defin wi nu mu toll li ñuy tuddee bàkkaar bu ndaw ak bàkkaar bu mag sa diggante sa borom tooñ sa bopp itam mooy xam ni lii baaxul ci yow baaxul ci sa wér-gu-yaram wa illa baaxul ci li nga bëggal sa bopp li nga bëgg te mu gën ci li nga bëggal sa bopp di ko wut ba noppi te wutin wi na nga koy wutee fekk ni wutin wi awul yoon wala yu demee noonu ba nga xamante ne bi boo ci jotee itam boo ko amee itam du doon loo xam ni daf lay jariñ waaw day doon loo xam ni du contraire bi lay doon wala yu demee noonu maanaam tooñ sa bopp daal mën nga tooñ sa bopp ci fànn yu nekk bu fekkente ni sa santé mayu la génn ci naaj wu tàng boo génnee ci naaj wu tàng bu sa tension bu la attaqué yaa tooñ sa bopp fekkente ni lii aw xal la nga xam ne xal la ba noppi na nga teg ci sa tànk loolu boo lakkee yaa tooñ sa bopp waaw maanaam tooñ sa bopp moom ci façon yu baree bari la tooñ sa moroom itam jamono bii ñu nekk nii daanaka li ci ëpp mooy ci communication daanaka la ñi suñu borom nattoo tooñ ci communication li ñuy ëpp lu ñuy tooñ li ñuy tuddee internet tamu xew wala réseau wala ci biir réseaux sociaux yi wala ay yu demee noonu waaye ñu jàpp ni tooñ bu mënta ñàkk itam daanaka tooñ sa borom moo gën a moo tane ndax moom du daldi fayu ca saasa te boo jéggaloo mu jéggal la ko doomu aadama nag du ñëpp ay jéggale tooñ sa bopp itam nag moom sa bopp nga tooñ du jar ngay jéggalul sa bopp ni nga tooñee sa bopp rek tooñ gi ngay fexe boo xamee ne tooñ nga sa bopp ba am douleur rek yow yaay fexe ba li la ko tegoon bañ la ko tegaat li nga defoon ba tooñ sa bopp nga bañ ko defati waaye tooñ sa moroom ñaare nag nit ñi bokkuñu yam du ñëppay baale te fi ñu toll tooñ gi mi ngi gën a bare ci communication waaye tooñ yi itam li ma waxoon léegi rek waaw day am ni bàkkaar yu ndaw amee bàkkaar yu mag amee ni noonu la tooñ yi itam di amee tooñ yu ndaw ak tooñ yu mag waaw ko defee loolu bu nu delloo ci li ko tedd kiy jàngale di moytu tooñ te ku la tooñ nga baal ko waaw bu nu dee kii loolu rek dafa am tooñ yu sew yoo xamante ni bi jarul di bàyyi xel waaye tooñ koo xamante ni bi itam dafa am ñoo xam ni ndax dafa am ci nit ñi ñoo xamante ni bi dañuy fayul seenu nit ci ku ko tooñ waaw loolu daa xew ci jamono da ngay gis ku wax nit dara ci tooñ kooku ay nitam jóg ne dañ koy venger waaw te yooyu yëpp da ko dul jar nag wax dëgg yàlla waaw ndax ndem yàlla ci jamono bu nekk ñi ngi koy tooñ te fa nga koy tooñee xañ ne nit ñi duñ ko yëg kenn du ko yëg malaayika yi duñ ko venger tant que jox leen digal ci jaamam ak yu demee noonu gis ngeen ñuy tooñ yonent yi di tooñ gën ji mbindeef di tooñ saaba yi ñëpp tooñ yi moom jamono bu nekk mi nga am waaye ku ko mënoon daal moom da nga koy moytu te ku la tooñ it nga baal ko loolu nag du ñëpp ko man loolu du ñëpp ko man waaye xanaa ñu gën a góorgóorlu rek nga de lii may wax nii moom weer wi ak yërmande ji ci nekk ak dama xam ndaw ñi bu baj jotee ni ñuy bajee ak bu xawaa jotee maanaam passion ni ñuy passionné et cetera loolu moo taxoon kàddu yi mënuma ko ñàkk bañ a jàllale bu dee nag ñi nga xam ne ñun ñoo leen jëwriñee noo ngi leen di fàttali lool rek di moytu tooñ waaw tey tànqamlu ak tooñ
waaw bu dee man guñ ma jëmale moom nañuy tànqam lu mel ni dégguñu ko loolu daal moom laa doon dénk mbokki taalibe bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu